xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy door rek mbirum Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ni démb def na ay révélation yu doy waar lool ci plateau bu Walfadjri TV moom Cheikh Bara Ndiaye nag démb lu mu fa waxul rek da koo fàtte maanaam daal dina yëkkati ay accusation yu garaaw teg ko ci kaw ki nga xam ne moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Cheikh Bara Ndiaye mii day ca plateau ba démb daal dinay dem sax bay xam leen daal président Diomaye Diakhar Faye am na ñaari candidat yoo xam ne nag kenn fogeewu ko woon ci élection locale yu 2027 yi nee na kenn ki Bamba Fall la bu Médina nee na kenn ki tamit Pape Malick Ndour la ndax daal moom mi xam ne ni le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppam narul benn yoon nag élection locale yi di ñëw Pastef dem ci bannière boppam waaye nag li mu bëgg buñ ko nangulee mooy mu yóbbu bannière bi nga xam ni moo di Diomaye président bu ko yóbbee ca gin gi neew mu jiital fa Pape Malick Ndour waaye fële nga xam ni moo di ca Médina bu jiital fa Bamba Fall nee na loolu yi daal ay mbir la yoo xam ni jamono ji le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi nekk di ko def moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey ci li mu def ci ay révélation démb daan day xam ne ni Birane Ndour mi nga xam ne nag doom la ci Youssou Ndour wala doomu Youssou Ndour la nee na ab rapport da ko épinglé loolu yi moo tax Diomaye daal koy xëcc teg ko ci wetam te nee na ab conseiller la ci Diomaye maanaam kon nee na bokk na ci ñiy xelal Diomaye ba tey mi nga xam ne ni Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne directeur des moyens généraux la ñu daal di koy dàqoon ci ndaw bi nga xamee ne ay kàddu day yëkkati daa koy teg ci kaw tirailleurs yi nee na Cheikh Omar Diagne boobee day chaque ajjuma mook Diomaye ñooy reer te nee na loolu dara waralu ko nag dul ñàkk gi ñàkk bëgg Sonko rek moo tax Diomaye xëj ko taf ko ci wetam di reerandoog moom ajjuma bu jot loolu yi ba tey kàddu la yoo xam ni Cheikh Bara Ndiaye moom moo ko daal di xamle ba tey moom Cheikh Bara Ndiaye mi ci accusation yi nga xam ni yëkkat dina ko teg contre le président nee na bi ñuy dàq Salimata Dieng ak Pape Malick Ndour day Ousmane Sonko yëg ko ci réseaux sociaux yi rek la ko yëgee waaye nee na bàyyi gi Diomaye xëy rek daal démissionné ci SG secrétaire général bu parti bi di Pastef nee na loolu day Ousmane ci réseaux sociaux yi la ko yëgee rek comme ñëpp maanaam daal day dox rek ba yem ci comme ni ci ñëpp yamee ci réseaux sociaux yi ci presse bi moom Cheikh Bara Ndiaye mi daal nee na xëcc gi nga xam tam Mimi Touré Diomaye daal da koy xëcc teg ko ci wetam nee na loolu dara waralu ko lu dul ni daa xam ne Mimi jubawul ak Sonko te Diomaye dafa bëgg a xeex ak Sonko loolu li moo tax mu xëcc Mimi Touré teg ko ci wetam daal di xam leen nag ñi nga xam ne ñoo demoon jàppale ma doon waxtaan ak moom nee na ñooñu daal ba nit demee Diomaye li mu leen wax Sonko respecté wu ma Sonko joxuma cër na ma respecté te na respecté institution yi nee na loolu yi la leen Diomaye wax ñoom nag ñoo génn di rafetal daal alhamdulilah yu ni mel ndax daal Diomaye nee na daal ñoom ñi mayu leen dara lépp loo xam ne xalaat na ko ci mbir ma daan na leen koy wax ba day ci boobee la mbir ñi nga xam ne ñoo di waa parti farlu Moustapha Diop moom daan nañu génn daan tontu ndax Cheikh Bara da leen a boole ci yi nga xam ne daan na koy wax ndax Cheikh Bara dani ñoom ñi nga xam ne nag ñoo di waa parti farlu Moustapha Diop Cheikh Bara dafa xam ne daan ni moom Moustapha Diop ci boppam nga xam ne moo ko jiite nekk ca prison jamono ji Mimi yónnee woon dafa ay nit ñu dem waxtaan ak moom ngir mu rejoindre coalition bi nga xam ne moo di coalition Diomaye président loolu yi nag la waa parti farlu munta avalé ñoom moom nanguwuñ ko ndax nee nañ li Cheikh Bara Ndiaye di wax du dëgg daan nañuy génn def ab communiqué wedd ko Diomaye président ci boppam dem def nañ communiqué wedd yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ndax nee na Cheikh Bara Ndiaye lim doon wax dara du ci dëgg daa toog di wax lu dëgg rek moom may mun a dur fay Cheikh Bara nee na Diomaye da koo jox passeport diplomate ba pare nee na ab conseiller la ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye may mun a bàyyiwul mu sedd nee na bu dee Cheikh Bara daa am licence bu ko may muy wax lu dëgg maanaam defen da dem wuti avocat ndax nee na tey jii day dem ci kanamu yoon déposer ab plainte contre Cheikh Bara Ndiaye lii mooy kàddu yi nga xam ni may mun a dur fay daan na koy xamle waaye nag Cheikh Bara ñi ngi xaar mu génnaat tontu ginnaaw bi nga xamee ne xam leen na loolu yi ci may mën a dóor fay ndax nee na coalition Diomaye président li mu réeré gars yi naan Mimi Touré daa nekk maanaam ki nga xam ni rek daa nekk image rek waaye lépp may mën a dóor fay la nee na may mën a dóor fay mooy coordonner Diomaye gars yi nee na may mën a dóor fay mooy lijjanti yëpp nee na dañuy wax Mimi Touré rek waaye may mën a dóor fay moom moo géré coalition Diomaye président may mën a nag nee na day porter plainte ki nga xam ne moo di Khadim Ba Locafrique moom mii de daan nañ koy transféré ca pavillon spécial bu sukkandikoo ci Libération mi ngi xam ne patron bu Locafrique bi daan nay feebar depuis lu ëpp ay semaine moom mii nag daal kon daan nay retrouvé Farba Ngom mi nga xam ne moom itam daan nañ koy yóbbu ci unité de l'hôpital la daan teg où sont envoyés
les personnes en détention dont l'état de santé est incompatible avec la prison maanaam ñi nga xam ne kon leen tëj daal te seen wér-gu-yaram àndutoon ñu tëdd kaso ñoom ñi faral leen di yóbbu Khadim Ba bi nga xam ne placé woon nañ ko sous mandat de dépôt le 4 octobre 2024 ngir ay chef d'accusation yu important ay chef d'accusation yu bëree bëri lu bokk na ci importation sa déclaration portant sur 63,05 milliards de francs CFA, défaut de répartissement de la somme de 44,601 milliards de francs CFA. Patron bu Locafrique bii nag daal day dugal ab demande de liberté provisoire waaye dañ ko bañal. Dañu génn ci wàllu politique fan yii am na coow lu rëy lu am ci réew mi ca Yoff am bébé bu ñu wax ni lu mat 48 heures ginnaaw bi yaayam faatoo mu doon jéem a nàmp ci weenu yaayam ci néegam. Daraam bi nag moo enflammé réseaux sociaux yi buy sukkandikoo ci Les Échos mu joxe xibaar bi ci édition bi mu génnee vendredi ndax day xam ne day ki faatu sëru Adja Mbaye Kib la mi ngi wuy turu Ndogay Thiam moom Ndogay Thiam mi dañoo fekk mu génn àdduna ci chambre am 2 jours ginnaaw bi nga xamee ni daan day génn àdduna nag doomam bi nga xam ni góor la ay atam mu am at ak genn wàll nekkoon na ca néeg ba doon nelaw ci côté yaayam waaye parfois sax mu doon xool nu mu def ngir mën a nàmp ween bi te comprendre wul lan moo xew waaye nag li gën a doy waar ci histoire bi mooy bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot yi Ndogay Thiam mi nga xam ne 23 ans la am ci kër goroom la génnee àdduna ba pare ñu xamle daal ni nag jëkkëram cousin wam la maanaam ay doomu bàjjan doomu nijaay leen doomu bàjjanam la kon ñu tegaat ci daan ni ki nga xam ni moo di goroom ci boppam turandoom la maanaam Ndogay la tudd nee nañ nag dañoo amoon ay problème moo tax Ndogay mi daal di nekk ko ñaari koy isolé woon maanaam daal moo taxoon kon belle famille biñ ko gisut ak yooyu li jënduñ ko histoire bi daan na indi ay réaction yu bari bari ci toile bi ci circonstances yi nga xam ne moom la génnee àdduna internautes yi nag ñu bari ñi ngi laaj ay questions yoo xam ne amul benn réponse moo tax ñu jàpp ni nag kon ab enquête dinañ ko ci tijji maanaam daal jàpp ni kon ab enquête dinañ ko ci tijji ci boobee la mbir ba tey lu doy waar moo xewaat ca États-Unis ay sénégalais yoo xam ne seen kër dafa lakk ba jeex ñoom ñëpp ñu ñàkk seen bakkan mardi 18 novembre ca Columbus ca États-Unis loolu yi day ñetti sénégalais daan nañ fi génn àdduna Mame Khady Dieye 63 ans ak soxnaam Sidi Safiatou Diop ak seen doom ji nga xam ne Cheikh lay wuyoo ay atam toll ci 20 ans ñoom ñii la ab lakk-lakk daal di jël seen kër ba ñoom ñëpp ñu génn ci àdduna yeneen ñaari victime ña nga fa woon muy Ndeye Ndiaye bi nga xam ne seen belle-sœur la ak ki nga xam ni seen belle-sœur la moom mi daan na ci jëlee ay gaañu yu métti ginnaaw bi mu tawee fenêtre bi ak doomam bi nga xam ne jamono ji mi ngi ci ab état bu critique daan nañu ti jàpp enquête nag autorité américain yi daal ñoom ñi ñu ngi jéem a leeral lan moo waral takk-takk boobu daal di am ñoom nag dàquñu sax ni ab accident la waaye dàquñu tamit ni nit moo def jéye ju ni mel maanaam dàquñu ni daal ab criminel bu saay-saay rek moom moo taal kër ga wala dàquñu ni ci loxoy nit ci la mbir moom may jaar mbirum attouchement bi nga xam ne ñu ngi ko doon giiñ xaritu Souhaïbou Télécom boobee di Mbaye ci doomu Souhaïbou Télécom Souhaïbou de génn na moom daal koy setal ba mu set wécc nee na Mbaye deful dara nañ ko bàyyi samay doom sax ma leen doon yóbbu école kon mi ngi doon leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf